ñun waa ji comprendre ñu woon kii léegi ñu xamuñu ko woon ndax Ablaye Wade bi muy jeexal problème ñoom Aliou Tine ak Thiat xaw ma ñoom yàlla maa mu jël position ne waaw du leen yóbbu kaso ndax pour nekk moom mi ngi préparé Ablaye Wade day dem mu ne xaaral ma defar sama image mais Sonko démasqué na la kii nag moom moo nañu foogoon Sonko dox dëgg kii mooy Abdourahmane ba leen Sonko ne Macky Sall ngeen di liggéeyal mu ne Ousmane Sonko dox mu ngi nii tey moom ki doon wax dëgg ko jiite waa jaa ngi nii kii nag moom moo ne CV Pastef ku ko amul doo xëy ci réew mi waroo xëy waroo liggéey da ngay bokk Pastef doo ko liggéey ñii la Sénégal yaakaar kii Cheikh Tidiane Dièye de ONAS yéen a ngi fàttaliku sunu kii sunu marché bi Cheikh Dièye ne woon Cheikh Dièye nee na bu jubali la nag Cheikh Dièye ko wax dina ko moom Cheikh Tidiane Dièye ko wax kii nag moom xaw ma ko xaw ma fu ñu ko foree ñun yàlla rek xam suñu ëllëg kii mooy Mary Teuw Niane Diomaye rapport IGE yi foo ci toll xoolal ñu turu Mary Teuw fan la ne kii xamuma ko xaw ma fan la doy kii su ma juumulee du sëñ Gueye Diop de su ma juum non sëñ Gueye Diop ak kii xaw ma fan la doy fu mu layee cëpp la dañoo for rek indi kii for indi ah Padoa nga lax ya bu leen ko fàtte may mun a jéey nii nga laxu Padoa yi borom Abbas yaa tey kii nag suppléant la woon rek ci ministère ba ñu wàcce ci leer ba yéegal suppléant bi Serigne Gueye Diop su ma juumul moo nekk nii moom moo daggal Diomaye nee nañ fële ci Sandiara 4 hectares yi xaw ma Diomaye laa jënd xaw ma daf koo lebal mu ngi nii waaw mu ngi kii moom xamuma ko Yacine Fall bi nii kii xaw ma lu mu bokk ak Bob Marley nag Yacine bi nii kii nag moom xam ngeen ko bu leen ko kenn présenté monsieur Couvre-feu bu leen ko présenté ministre accident de la route transport lañ ko jox mu ngi ca dara mu ngi nii ministre accident de la route Malick kii moom xamuma ko sare moom moo yoroon école di parti xaw ma lan la fa jàngale la doon jàngale école lu wér te wóor dama parti bi mu waxatu dëgg bari ko xaw ma loolu la école bi doon jàngale bëri na tin fa laay jeexal ne ñee moom garaaw tin moo fi nekkoon ci kii bi xale yi 14 personnes yi njëkk a dee tin moo ne woon ministre moo nekkoon chef d'état-major tinam ko léegi bu ñuy réglé problème amnistie bi tin moom da ngeen ko génne mu ñëw xool 14 personnes yi lan la ci kii ñi ci des nag pour kii leen ay for nommé rek lañu forfal Diomaye daa for rek fan leen moo leen présenté gouvernement bi ñoo war a yóbbu Sénégal ci kanam